maa ngi fii ci ñaanu sëñ Moustapha Saliou Mbacké mardi le 18 février 2025 mën xoo maa ko waaye nit ñi dafa mel ni ñu ngi togg añ mais damaa gis nay dafa bari loolu macha allah Baye Mass Mbacké sama papa ñoo dëkk maa yow nga ne Sonko ñaata nag la fendi Ousmane Sonko andi fukki nag ak 2 tonnes ceeb sëñ Amsa andi fukki nag xaalis ba nag tudduñu ko. nee xaalis bi nag tudduñu ko. waaw sëñ Mountakha. sëñ Mountakha. indi na fi nay yu bari. nee andi na fi lim boo xam ne kenn mënu koo lim. xaalis bay tudduñu ko. xaalis bi kenn mënu koo tudd. bind nañu rek. wax ko wax rek. ndax lu ñu bind dañ koy bind. ndax lu ñu bind dañ koy bind. na yaa ngi nii. seere saa ngi nii. añi daanaka pare na waa gis nga nay li ci des. man foofu maa ko wax ah. juróom fukki ak juróom des na. Baye Mass Mbacké jërëjëf yow ñoo dëkk sama papa nga. juróom fukki ak juróom des na fi ak gëléem. ndeysaan ñaanu suñu Moustapha Saliou Mbacké foo xool mbooloo la jërëjëf Baye Mass ñu ngi ci waxtu añ waaye gis ngeen gétt gi li fi des géttug nag moo ci des géttug nag li fi des ci nag ëpp na juróom fukk man foofu maa ko wax na ne Ousmane Sonko andi na fi fukki nag sëñ Mountakha li fenn ci nag kenn mënu koo lim sëñ Amsa mu sëñ son yi bu andi na fi fukki nag ak ñeneen ñoo xam si mëne su ko lim liñ fenn lépp mëne su ko lim Moustapha Saliou moo toll noonu yal na yàlla yokk leeram tas ci barkeem waañu lii nag waañu la bu leen ko jaaw lii waañu la mën xoo maa ko wax waaw